wutum tabaski nag nit ñi dañ ciy daj lu nekk di ci teg ci deret nit lu nekk waaye at mu jot ñu fàttali ko yàlla nañ ko yàgg fàttali suñ Abdou Lahad Mbacké radiallahu anhu daf cee defoon fatwa boo xam ne bii fu jullit jëm war na ko yóbbaale di ko wut waaye ànd ceeg sago ndax daa nekk ba ñu ne suba la tabaski gi ci guddi gi ginnaaw gee mu ne ku amutum tabaski ñëwal fekk ma fii ci kes gi dëkk boo duggee ci kër gi rek kes gi dëkk yi nga jëkk jot foofu la soonu ne ku amutum tabaski nga dem toog ne yaakaar naa li ëpp ci nit ñi foofu la ñuy toogee ci ndax ragal yàlla goo xam ne day am nangu ne am na de ñu ko yàlla dimbalee waaye néew ko day gën di néew ñu bare bari dem toog na le ñu bare bari nag soo ko déggee ci wax wolof ña toogee ne ñu ëpp mu ñëw taxaw ci ne yéen ñëpp am leen ay xari tabaski ñu ne déedéet yaakaaru leen ko fenn ci foo xam ne boo ko fa layoo mën koo fay déedéet denc loolu lenn it loo xam ne ku la mottali nga mën ko mu ne déedéet amu it koo xam ne boo fa demee boo ko yaakaaree mën nga ko saa am te doo ko ci sonal du la ci jëppi ñu ne déedéet kenn nangu wuta man dara lii jaamukat yàlla wax yàlla rek laa hawla wala quwwata mënuñu dara amuñu mel ni tax mu ne leen baax na wàcc na leen mu ngeen a yawe ko ñu lu yomb am na ci loolu nag bokkut ak diine aada la ndax ñi ngi koy laaj ci laaj yi lu metti di ko dajale ba mu bari ñu di ko yóbbu loolu fi lañ ko fekk waaye Serigne Saliou Mbacké it defoon na ci ab fatwa bu am maanaa ndax nee na di dajale xaytam si di ko yët sëriñ bi dañ ko cee boole waaye bokkut ci li sëñ bi rëdd na ci la bokk buñ ko jàppee addiye wala nuñ ko mën a tuddee moom ñoo ko koy tuddee waaye sëriñ bi musta wër naan nañ ma indil xare tabaski moom dem na ba ne liñ fiy indi li muy bari ci lim ñi ko fiy laaj si ñoo ko ëpp te du mën a jox ñi bàyyi ñaay kenn ku nekk na seet ñam gën a jege ci ay dëkkandoo yu ko soxla mu bàyyi bañ ne suba la wala ginnaaw suba la mu yoot ndànk guddi jox ko kenn ne ko dama yësal ma ko diw te bu mu xam sama tur loolu it aw yoon la waaye ñi koy joxe ñu ngi bëgg a sonn ndax dañ naan la bu fekkee yow ci sa bopp men nga ci am moo xam ne da nga ko war a tabaskee sax déedéet ñoo déet ko sëriñ bi loolu Sëriñ Tuubaa diglewu ko moo taxoon sax màggal gi mu soppi tur wañ ko tudde woon ne ak màggal la waaye du tabaski ndax ba mu ko diglee mag ñi dañoo waxoon ne tabaski waat la tudd tabaski waat tàmbali di def ay wax yoo xam ne sëñ bi wax la wuleen kenn wax la wuleen ko naan li leen Seydina Ibrahima defal li leen sëñ bi defal mu ëpp leen Seydina Ibrahima defal wala yaazu billah naka xam loolu waxi Sëñ Tuubaa ba tax na ku am menn xar booba mag ñi dañuy yeew ay xar di ca sari yoo xam ne ay tabaski lañ ko tudde ay arfaan sax dañ koy wax am soxna yoo xam ne dañuy yeewal seen borom kër am arfaan te ñoom xamuñu ne tabaski góor ak jigéen ji ko man la waaye dañ koy bañ a dañuy defe ne wàcc na leen te ñu am ko waaye dañ koy yeewal seen borom kër yow arfaan ma nañu daan yeewal seeni borom kër nag borom kër yi dañoo mujj di wax ne ku amul lu dul mel na bàyyi ba bis bu sëriñ bi mu ray ko ca ndax li sëriñ bi defal moo gën leen Ibrahima defal alayhi salaam loolu njumte la ba ko sëriñ bi déggee te du wanaasu lenn lu dul lam war a wanaasu ci jëllale ci dégg wala dindi ci ay wax wala loxo daf ne déedéet dee leen tabaski buñ ca àggee ku ko mën laa wax nañ ko tudde sax ak màggal waaye buñ ko waaye fekk tabaski far loolu la Sëriñ Abdou Lahad feddliwaat ci woye falal ko nit ñi bañ leen cee teg benn coono am na si yoo xam ne bu jubee duñ jël numéro yi seeni sëriñ wala bëkk ne ko sëñ bi mag di wër xar yi di laaj dañuy fay seen portable fu ñu toll sax bu ñu bëggee woote fayaat ko ndax buñ ko leen daan am xar ndax xar ma ñëwee seen kër da leen doy sëkk ab liggéey loolu mat naa bàyyi xel bu baax ba tax na lu ëpp kër